bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi wahdahu wa salatullahi wa salaamuhu ala man la nabiya baxdahu saydi kull al arabi wal ajami mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi alfursan wa man iqtada bi adihim ila yawmi ddin wa radiyallahu an shaykhina mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullah bokk yi fi teew ginnaaw bi ñu tàmbali ci turu borom bi subhaanahu wa taala borom bi nga xam ni mooy ki nu baaxi nu gëm ko nu ko ci sant nag di ko ñaan salaatu wa salaam mu sotti ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moog waa këram ak i sahabaam di ñaan borom bi doole ay ngërëmam ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñoo ngi siyaare suñu jarbaat suñu xarit jàmbaari Cheikhul Khadim yi nga xam ni aw fitam ak waxam ji ñëpp mën a jariñoo mën na ko may maqaamum rëccoonu muy Maam Mor Mbaye di suñu mbokk nag noo ngi ko siyaar baax di ko jox wàccuwaayam ci bis bu tedd bi nga xam ni suñu borom da koo baaxee tout tànk bokki taalibe yi daje fi ñu koy jox tur li siyaare ñi fi teew ñëpp nag monsieur le maire bi nga xam ni moo dëkk ak moom fale ca caaro yi ñoo ngi ko jox wàccuwaayam moom itam ansiloo naasa manaasilahum dañuy doomu aadama da ko jox wàccuwaayam li Maam Mor seere ci moom sunu doom jee di sunu sët seere ko ci moom ni ma ngay liggéey caaro yi kon la taxan ñu fal ko moom it maa ngi koy def sëñ Seydou bu ma la siyaaree naa ci dugal suñu doom yi fi teew yëpp bu seeree Baye Modou naa fi tere borom Baye Modou Diop borom xam-xam fi teew yëpp Maam Mor nag man naaw naa ko ngir ñaari mbir am na fit liimaan ak fit ñooy ànd ñàkk a gëm yàlla ak ragal ñooy ànd tabe ak ku fi tey ànd nay ak ragalay ànd te sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne al asaqiyu qaribin min allahi qaribin min aljannati qaribin min annaasi bahidu min annaari ab tab jige na yàlla jige ajjana jige bindee fi sori safara Maam Mor tabe na ci darajaam tabe na ci wërsëgam da lay fekk ci programme mu yëkkati alalam jox la laajal la addi te loolu lépp nag su ko neexan mu ñàkk waaye ci baaxam la koy defee saat bu turé yàlla ko saa borom yërëm noonu la melan borom xol bu laab mooy teral doomu aadama te yàlla tax xol bu laabee lépp yiw ma nga ca bu la nemee lépp musiba nga ca Maam Mor ku baax la fonk na kilifaam di Alaaji Mbàkke Fay mi muy liggéeyal fonk na magi taalibe yi nawloo na ay moroomam te li may seere ci moom lu ma xam la moo tax ma yëkkati sama kàddu mën naa ñëw rek ñaala ko ci liir bi dellu sama kër waaye mun maa ñàkk jël kàddu ngir aw doxinam ci yoon wi maa ngi dénk sama bopp nag di leen dénk yéen bokki taaliba yëpp Sëriñ Tuubaa ku ko yàlla wërsëgale war nga ko mën a jariñoo ni ñu koy jariñoo moo di sëriñ bi mu ñëwee fekkeen na fi lislaam fekkeen na fi kilifa yi diine yu jàmbaare yu doon jaamu yàlla waaye ni mu ñëwee lañ musuloo gis kenn ku ñëwee noonu ku ñëw ne Rasulullah sàkku ci yàlla ma liggéey sil ko mosuma ko dégg man fenn te ba léegi déggatuma ko ba ma ko waxee jëf na lu nuroog loola noonu na li ngeen di jaamu yàlla yëpp maa waru taalif ko man kon wàcc na def na ko allah ya tawalifa lati yëhtadi biha isa sa arab bi xayra man faasi bi loxiyu man sëñ Bamba waru naa njéem soon na sa borom taalif loo xam ni ku dul njool màkk mi yàlla yónni woon boo ko jàngee mu jëriñ la fànn yëpp taalif na ko bu dee fiq jawaru nafis tasawdu siqaar tasawdu subaan bu dee tasawuf masalikal jinaan bu dee tawhid mawaahibul quddus bu dee teggin naxju bu dee tagga njool màkk jësbu mawaahibu muqaddimaat bu dee salaatu ala nabi jaalibata maraqib mafatul bisri muqaddimatul xidma
bu dee ay naafila safinat amaan bu dee wird maa xuus fànn yëpp la Sëriñ Tuubaa taalif def ay wasaaya ay ndénkaan ci xam-xam yu bëree bëri ci ay téere yu bëree bëri boo demee ci silkul jawaari yi maanaam adduna ba mu tàmbale ba mu jeexee bàmmeel ba yomal xiyaam lépp def na ko ci kon sëñ bi moom xanaa ñàkk a gëstu waaye lépp la def ay may nag bari na waaye may mi dàqontewul ak ñu jariñoo ko nag ni ñu koy jariñoo mooy xam li mu nu digal ndax dañuy wax ni sëñ Bamba ba mu fi bàyyi ko ci sayir ñett la fi ba noonu na moom mi woote yoon wi réerul kenn bu mu fi bàyyi ko doom ji mu jur réerul kenn bu mu fi bàyyi ko lim taalif bàyyi fi ku ko jàng jariñoo sëñ Moustapha Kane léegi laa lay laajte de dañ ne waaj ak gaañaan su ma gisee Maam Mor sama xel dem ci yow su ma gisee yow su ma la gisee sama xel dem ci Maam Mor xamee naa la bu baax kon loolu sëñ bi defal nanu ko li nu ko war a njukkale nag moo di moom dem na ba ne yàlla moom bindeef waaye moom a jox ñi gën ci bindeef làkkal wara wala ya xutta xëyrahum sëñ Tuubaa ko wax yàlla yaa moom nit ñi waaye yaa ma jox ñi gën ci nit ñi mu di murit du nay murit du rëy murit du réew murit du iñaan déedéet ku mu ne ci yow lijjanti ko te xam loolu du bagage si murit ku rëy munta wàcc boppam ci ko ko gën dañ moo taala Fall Baye Fall nee naa ko yow Baye Fall nga dañ moo taala sëñam di xëy yàlla saa borom guddal fanam yàgg naa wax ne moom yàlla la amal affaire sëñam di xëy walla yàgg naa ko wax ndax moom lu moom jox ko yàlla am na boo ni doxee ajowoo ci yonante wala sëriñ déedéet yàlla nga mal affaire yàlla bindee fii yàlla leen moom moo diggee wërsëgal leen moo tax Cheikh Rafal li mu def bi yàlla nee koor gi ñi ko def li mu ci diggee yomal xiyaam war koo fay woor yi Cheikh Rafal da koo tàmbali ci àdduna te yomal xiyaam ñëwagul bu ñu wooree ba ngooñ ma dogal leen ngir yàlla jëf ngir yàlla rek moo koy fay innamal a'maalu binniyaat yàlla moom mooy fay nit ñi kenn du ci fay lu cooli bari ab yonant du fay ab sëriñ du fay yomal xiyaam yàlla y fay yowmal jasaay sëñ Bamba ko wax bokk li mu bëgg ñoon maa ko def ni jasaaka rabbi yaa xayra xibbi yàlla ma la yàlla fayal yoo rasulullaay yow mi ngeen di soppee yàllaay fay yowmal xiyaam amul kenn koy fay gudd yàlla mooy yowmal jasaay maliki yawmi diin bisub suñu borom la bis boobee nag jëf moo fa xew fa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara wanaa ko bërki démb ci premier mai suñu Xadim Fall ma ni ma ne Cheikh Rafal xawma lu mu rew gaa yi waaye feeñ na ci aw doxinam lu mu am joxe di xaar yowmal xiyaam yombul de màggal Tuubaa bu jigesee nun ñëpp kenn ku ne di nga waaj jënd sa mbasee sa marakiis sa mbaxana lépp di àddunay kese moomu sol njaxat fa yi fi jeex yombul loolu nañ ko seetaan dëddu àdduna googu yombul de mën a bàyyee noonu àdduna ba yomal xiyaam yombul la koy waral nag mooy ñàkk rëy kon nee naa la murit du rëy ku rëy du fekk ko gën ku mu jàpp ni moo ko gën boog mu jox ko wàccaay toog ci suuf murit du nay am nay mënta liggéey wërsëgam ba mu leew ko mu koy joxe ngir yàlla boole say jooy murit du iñaan mooy wax naa ko nee naa li ñu koy jàngalee moo di bu sa mbokkum jullit am tiis bu amee tiis nga bég ci doonte waxu ko da ngaa iñaan bu ko yàlla joxee xiiwal sa xol tàng iñaan nga ku mu ne ci lijjanti ko bu sa bil mbokkum jullit amee teraanga sa xol tàng ca bu ko musiba dalee nga bég ca iñaan gaar na la te murit du iñaan murit du nay du rëy du iñaan jikko yooyu nag Sëñ Tuubaa nee na ci xol lay boof jàng alxuraan mënu koo dindi julli mënu koo dindi sayxu murabbi koy dindi ci nit dañ lay tarbiya rek yar la teg la ci yoon yooyu génn ci yow suñu borom dogal nag loolu kon du nekk ci murit moom day nangul dogalab sunu borom te mooy ku la raw nga topp ko koo raw nga xaar ko ni ko sëriñ Saliou Mbacke waxe woon waaw du ma dem ba leen damay ànd ak yéen waaw bu ma leen jiitoot xaar leen su ngeen ma jiitee su ma leen jiitee ma jiite leen topp seen ginnaaw waaye duma tàqali ko yéen kon loolu mooy melakaalu murid al muridu laa yamliku shay'an wala yamliku shay'an
sëñ Cheikhouna Bousso ñu ngi lay siyaar bu baax da la jox sa wàccuwaay doomi sëñ Fallou Bousso ba nekk Gabon loolu nga wax de maam yow aw kay man daak noonu la waa jàg gaañaay ànd Sëriñ Tuubaa moom fa mu toll bu ne fa xaaran dana ko jariñoo usna bi kawnil Mustafa xayri rasul tariqatan naasiqatan kulli subul elaqan ci doole njol maaka suñu yoon wii dana folli ñal yi sëñ Bamba ne bi may liggéeyal Moustapha ci liggéeyal laa ko teg njol maaka sàkku ma liggéeyal ko sunu borom sant ma ko raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimu wa abdullahi ma dem ba yàlla bi ma sant liggéey bi gërëm ma rasulullahi gërëm ma ustoridallahi wa ridwanu saafi yi Sëriñ Tuubaa nee na làq naa ngërëmal yàlla làq naa ngërëmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg naa njol maaka ba jéggi naa Kaaba ak Asan ngeen ñi fa rawan nag maa leen raw jëru may tudd ñañu rawan kaa bi fa rawan nag at nag busi tagg njol maaka te maa leen raw Sëriñ Tuubaa li muy wax da koy bind moo tax ab ragal di waxtaane Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa làqutuwul li muy wax lu leer naññ na moom rek bind ci monde bi li may jàngagul te ñu bari jàng ko yàlla gërëm na ma moo ko mas a bind ustoridallahi waa ji wax du tudd ne naan yàlla ko yàlla gërëm sëñ Bamba ne yàlla gërëm na ma rasulaay gërëm na ma dem naa maa ngi leen di waatal nii yàlla seen borom sama xarit la sama soppe la man Cheikhul Khadim sabata kaw niya xalilallahi billahi sarmadan abiballahi géñ naay maa xatti yàlla maay soppe bi yàlla aqsamtu billahi indi li nabi abadan xilin wahibun wa ma abaahu yab wa ma yabaahu abaahu wa ma yabaahu abaahu maa ngi njol màkk ba faw njol màkkee sama xarit njol màkkee sama soppe dem naa ba nabi ni ma loo bëgguma loola may tam li njol màkk bañ naa ko Sëriñ Tuubaa moo bind ni ma la yàlla dénk jamono si maam war a asri dada lay fi yëddi nosu bindee fi sama jamono man la ko yàlla dénk si maam musamil islami fiyaa nekk fi ne ci lislaam sa nos man la ko yàlla dénk loolu nag suñu borom moo ko defal te nag cikru dama ci sukkur yàlla xiiwal la nga di ko waxtaane mooy dëgg-dëgg sant yàlla Sëriñ Tuubaa yàlla ko may li mu yor moo tax lu mu rëy rëy danaa yàlla ma ko may waaye nag léegi loolu sax jëlatu wax ju bari ndax bët tegu na ca li mu taalif kenn musu ko taalif concurrence wul wérantewul xuluwul loolu taxu ko jóg daa jëf dëkk bu toll ni Touba kilifa diine moom ko sëñ Bamba ko am ku woto yoon nag tudde ko muridullahi dëkk ci dëkk tudde ko taxe tudd Abdoulaye Xadima Rasul mat naa xañtu mbiram Sëriñ Tuubaa léppam suñu borom la ko delloo danaa sax bul wax ne kër gi maa ko moom danga naan kër gi man lañ ko dénkandi làkk mal ba si fa yaraati maa la wihaa yàlla sama yére may sol yaa ko moom yaa moom samay xalima moom samay alluba moom samay daa moom samay kër 1918 ci njaareem dëkk ci néegu ñax tabax néegu yàlla sëñ Bamba li ma rawee ñëpp ko gis bi mu leen raw waaye neexul woon a def booba li xew mooy tabax say kër étage ko karo la ko yor sa mbuus taxaw ci mbedd naa ko loo amal ci néegu yàlla bi yàlla wërsëgal la nga tabax sa kër yàlla wanal yàlla sëñ Bamba deful loolu daa tabax néegu yàlla dëkk ci néegu ñax loolu ñëpp gis na waaye mënuñu ko woon ci njaareem 1918 mu tabax jumaa njaareem ba mel nii mu dëkk ci néegu ñax boo demee njaareem duñ ne ni néeg bi la dëkkal kooko bëgg yàlla waaye tabax say kër étage ko karole yor mbuus yàlla wanal yàlla mi nga xam ni moo la joxoon kër ga sëñ Bamba deful loolu innal fawayda alal aqaayidi fi la rawee ñëpp nag pas-pasam la kenn yoru ba léegi looloo fi nekk nit ñi seen bopp la ñu gën a gëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na yëg naa ni li ngeen moom li ñuy doon ci yéen moo leen ko gënal hadis la kenn ku ne li mu waajal ci addunaam moo gën a bari la may joxe ngir yàlla laajal yalwaankat yi ba bëggee gis ñaar dërëm te gis coo gis wol yalwaankat rek loolu la yàlla jaral gaa yi 10 francs 25 waaye liñ denc ci banque yi tabax ko ci kër wut ko ci yére wut ci ay waruwaay te lépp boo dee bàyyi ko fi loolu moo gën a bari la ñuy def ngir yàlla na bee ko wax te loolu am wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi yàllaa ko wax buñ jiital ci lu baax loolu ngeen di fekk fi yàlla waaye nit ñi gëmuñu loolu li ñuy xool ni rek la ñu gëm étage bi yére yi oto yi bagage yi te loolu fi nga koy bàyyi sooy dee rek da nga fi bàyyi waaye ànd ak loolu yëpp nag teewul ci la ñu nekk sëñ Bamba rek a gëm yàlla te moo wóolu yàlla lu mu am jox yàlla moom yaddi li muxnin karimin naafiin samadin la daraami taati min sulaytiin def ngir yàlla amatul lu gën a bari li gën a bari néew ma ñëpp nag waaye li gën a bari amatul sëñ Bamba def ngir yàlla
moom mi nga xam ni ba mu nekkee ca géej ga moom képp ak nasaraan yi ci taatu genn mango juróomeet ca Mayumba mu naa yàlla la ko sukuru wa ridwaanu minni wa saidi raqibun atidun fil jasadi ca Mayumba au lieu muy muñ te booba muñ nañ ko sant waaye maa ngi sant saa borom ñaari malaaka ñoo ma seere raqib ak atid ci genn taatu mango mooy taw ci kawam di nga leen ci kawam naaj ak godd ya ak tàngoor ak wéetaay wa lépp gis ko muy sant boromam sëñ Bamba gëm yàlla bala nga ko woon xam rek ku ñu la jàmbaar nga jël ko rek sànni ko alukaañ ñetti fan léegi mu yuxu 3 jours laa la wax de alukaañ bi gisoo kenn léegi nga yuxu godd yi di ko mat sëñ Bamba du dàq weñ du dàq yoo nee lu yàlla yebal mu jël ñoo xam ba def ci yaram danaan dépasse man la ko yàlla warloo tey kon duma ko ko xañ kon gëm yàlla neex naa wax waaye buy dëgg ci yow sëñ bi ko def moo tax lii yàlla wane na ko jële bi ne fi toog ci ginnaawam moo xam na ko nag ba muy dëkk Touba nee ñu dafa dëkk Touba am ñu toog ak moom muy leen des na diir bi néew de foofu ñuy wax Ndakaaru am nit dina fa jógee ndekkee fa añ ci Touba am ko ne ko Mbàkke loolu day ku gàtt fan doo ko fekkee xam nga ko daa weddi sëñ bi ne ko ku gàtt fan du fekkee dara ci suba sa waaja wàcc liggéey waaye xoolal tey moo tax nag président yi fi jaar yëpp nag man dama politicien nag waaye ñu fi jaar ñëpp Macky Sall moo leen man ci liggéey Macky Sall APS bii nga xëy fii yéen anji ji Touba man boo politicien rek man murid la dama wax li ma gis rek xëyee Dakar yéen ci Touba Macky Sall ko def ndekki jee Touba ndekkee Dakar ndekki Touba moo ko def wax dëgg yàlla dëkk bi ku xool lëkk nee naa ko masna bi ñu la dégg moom ma ne ko koo mi bët tey xool xam na liggéey nga réew mi ko kan la Macky Sall ak walaay taala ñi fi jaaragul mooy seen du seen morom ñi fi nekk nag dañuy doog a toog waaw waaye ñi fi jaaragul moom leen man moom li mu def kenn defu ko ci loolu neex de waaw loolu man bañ ci gën a ñor mooy APS xëy léegi su nga Touba julli ci juma 11h nga dem Touba ak walaay taala man du ma nekk ma ci politique de li xew laay wax rek laay wax ñëpp xam na li may wax loolu moo ko fi defagul bu ko defee nag kon Serigne Touba ci boppam moom boo ko bëggee liggéeyal da nga koy liggéey ci dëkkam bi liggéey ko ci taalibe yi liggéey ko ci waa kër Serigne Touba Serigne Touba sunu borom moo ko defal li mu yor nee na wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saana fil bi dara bi yàlla ma dimbali teg tamit fu ma nekk doomu aadama fekk ma fa lu ko waral dama bari njëriñ du ma lorante loolu nag ku la gis na ko Touba xool ko ni mu toll li fi di juma ak i jàkka téere yi fi nekk yëpp ñu fay jaamu yàlla sëñ Bamba ko taalif dama leen sëñ bi moom moo mën a gàmmoo su gàmma jotoo dëkk bi muy gàmmoo moo ko moom lañu fay jàng moo ko taalif ña koy jàng mooy seen kilifa jëggaanewul dara may ak sëñ Bamba daal leer nañ bëccëg la ñëpp a jàkkaarloog moom ku jàng xam ne moo raw jàngkat yi moo koy dégg ñëpp adduna ragal yàlla goroog xam ne ñëpp ku ko seereel waaye ba bitti ko nag jubóog boromam sëñ Tuubaa ne langutuma fooguma yaakaaruma wér na ma ni seen borom nekkal na ma alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii àjjana yàllaa ko moom maam Mor waaye sëñ Bamba ne kuy dem safara doo ma jublu loolu yàllaa ko man moo ko may li xayrin taha bil muntaqa kulli si saqa yàlla may kuy dem safara doo ma jublu loolu moom loo ko wax marchandise bu ko borom di jaay te yombal ko yow mi ngi koy jaayloo jël nga koy jafeel sëñ bee wax ne yàlla moom àjjana moom ak xamal ne kuy dem safara doo ma jublu kuy dem àjjana doo ma jublu kuy dem safara doo ma jublu kuy dem safara doo ma jublu usna bi kay ni Moustapha xayr rusul wax na ko itam wax na ni itam yàlla sunu borom subhanahu wa taala bi ma gërëmee may na ma ku ma gërëm yàlla la gërëm moo tax seex ya ñoo kiilu nga gis sëñ Bamba jàkkaarloo ak moom daal ko liggéeyal ba mu gërëm leen ñoo kiilu ngërëmal sëñ Tuubaa ku ko am sa aajo faju na àddina ak àllaaxira moo tax sëñ Seydou nañu doole góorgóorlu ñun ñëpp kenn ku ne sëriñam na cay wut sëñ Tuubaa murit ñaar rek ay dox nag kuy xëy di denc ak koo xam ne ku dañuy denc ci moom sëñ bu Xaadir waxal na ko dencukaay bokk la kuy denc dencukaay mooy koo xam ne dañuy def ci yow rek di ci am yàlla yow dencoo dara yàlla ci yàlla musal sëñ ma ndumee buub danaa wër yor keesam ci Ndakaaru laaj addi yi gars yi di ko jox ba nga làmb ci boosam def ca bu ko sëñ ma ndumee wër gi ngay wër di laaj doy na muy leen déedéet mbubb bi jàmbur laay dencal seen bopp yomal xiyaamee bu ñu laajee kees gi su ma ci deful mbubb damay rafle
kon daayira sax boo ko jiitee gaa yi dana addiye nga dajale ko yóbbu ko Touba fekk na nga xam lañ ci def rek lañ ci def rek nga moom yow mi wuti laaj koo laaj lam ci def moo ko moom fa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara yow mi wuti laaj ci keesu daayira gi wala ci daayira ba ngay laaj di bind xamal lañ ca def ñi ngay laaj daal lañ ca def ñoo ko moom ñoom kon laaj moom di joxe taxul am dara dangay làmb sa bopp si joxe waaye dajale gaa yi seen addiye yóbbu ko defe ne yaa ko moom muy lim bu bari nekk million fekk defoo ca ñaar dërëm dara nga jëmul nit du naax boppam lu waay bëgg yaa koy defal sa bopp yomal xiyaam amul askan amul lu sant amul daraja jëf moo fa xew saa 14 saa kaamil bi jeex yàlla waxul fa man xaal la ko wax fa man yaxmal la wax ku jëf la wax jëf nag yaa xam sa ku ne xam nga sa bopp ku ne xam nga sa li ngay def te yàlla tax ak li nga deful boo xëyee rek lambal sa bopp li ngay joxe ngir yàlla dépasse daal laa xam ne moom garanti na moom ni yàllaa tax ki ko joxe kenn du ko gërëm te bu tuutee ñu xeeb ko loolu moom ko yàlla fay dina baax waaye sarxe addiya bu fekkee nag ni nga ko joxee amul solo xamal li nga am yomal xam bëriwul kenn kon la nga fa gis rek nga fa fekk loolu nag bu ci xaar kenn xaar ku la ko digal yaa koy defal sa bopp mas naa dégg benn politicien bi Seydou Karim Mbacké wax lu mel noonu nit ki lim bëgg moo koy wutal boppam waaye kenn du ko wutal kon nañu góorgóorlu ci sunu taalibe bi bëgg sëriñ bi te di ko liggéeyal ndax ñett rek laa xam moom mooy yàlla la ñuy jaamu koo jaamu ko dul yàlla yomal xam doo fayu yàlla képp la ñuy jaamu rasulullah la ñuy roy moom la yàlla jàngal li ñu koy jaamoo sëñ Bamba ne ku ma liggéeyal dem àjjana ak jagleem la inna la sina saaroo li xidmati fa lahumoo diyaaru wasal jannati sëñ si la Baye Fall ngi lay siyaar kon sëñ bi moom dina daa leer dane yàlla la ñuy jaamu doonte jaam bi amul yàlla njëriñ nabi moo jàngale jaamu yàlla gi sëñ Bamba la yàlla jagle ku ko liggéeyal dem àjjana moo ko bind de inna la sina saaroo li xidmati fa lahumoo diyaaru wasal jannati soo ko gëmul nag su la neexee mën ngaa xàcc c'est pas forcé yoonu mu de ku mu neex nga xàcc ku gëmul sëñ Bamba moom bay ma nga bàyyi moo ne ku ma liggéeyal dem àjjana moo ko bind waxu ko da koo bind wax day naaw waaye mbind day sax mosuma dégg ci mot bi ko daan liggéeyal leen ma ku dul Sëriñ Tuubaa liggéeyal leen ma ci moom laa ko mos a dégg te ku ma liggéeyal texe moo ko bind de loolu nag dàqontewul ak jaamu yàlla gi yàlla sunu borom moom la ñuy jaamu nebee nu jàngal leen koy jaamoo sëñ Bamba la ñuy liggéeyal Mbàkke ba lay si sëñ boobu nag ku ne xam ne moom bëccëg la ñi ko liggéeyal ñëpp seen ajo faju na sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Abdourahmane Lo Cheikh Rahima Fall Cheikh Issa Dieng yaa ngi dégg seen tur ba yemal xiyaam seen kër yaa ngay dox lépp a ngay dox lu leen ko may dañuy liggéey leen sëñ Tuubaa kon loolu leer na jërul seet ay téere ak lijjanti mboolem ñu ko liggéeyal ci jamonoom demal seen kër ba yemal xam seen sët ya ñu koy tëdd ci liggéey ba Cheikh Rafal la gërëman demal Paaleen Cheikh Issa Dieng la gërëm demal Njenne yaqini ilahi wa kulliyati yuhyi bi jaay rasulillahi man naaju uyi sëñ Bamba ne sama lépp dund ba yemal xiyaam sama dara du dee boo demee ci kër yi nag xam ko Cheikh Issa Dieng benn yoroon la xëy ci Touba sëñ Bamba seexal sëñ Bamba dala sonal sëñ Bamba day yeewee moom du la fa téye ba nga màggat boo xëyee doo gont su ko neexee daa jubóog yàlla ku ko mënu jëru ngay sonal kenn moom boo xëyee doo gont mboolem ñi ko àndal ak moom nit sonal leen Cheikh Rafal mi ñetteet la ko tarbiya sëñ Bamba seexal ko ñetteet kon loola yi fii da koo jige woon daa jubóog boromam wax na ko jëf na ko ku xool gis ko sëñ Bamba daa jubóog yàlla yàlla mi moom lépp nag moom ñëpp nag ku jubóog moom saaja faju na sa bata kaw ne xalilallahi bi da sarmadan abibalaahi loolu la wax kon ñoo ngi siyaar bu baax ñu fi teew ñëpp sëñ Mbàkke ñoo ngi lay siyaar da jox sa wàccuwaay sunu borom dogal na li yàlla may Sëriñ Tuubaa feeñ na ci yéen dama ni Mbàkke boo ko si ne rek xam ni kii Mbàkke la sant ndax yar ba ak melokaan wa Sëriñ Tuubaa sepp nañ ci biir bi dee fi ber leen loolu ñëpp ko xam yar bi ci yéen te xam-xam bu bari ngeen làmboo ba noppi loolu sëñ bi ko def ngeen wute ko nit ñi loolu sëñ Tuubaa ko def kon loolu ba tey lu leer naññi la di saare kon bokk fi teew yëpp maam Mor nag kon maa ngi wàcc sama kàddu day suñu doom di suñu jarbaat di sama mbokk nag yàlla dogal mu ne ma ko sànq rek ah sëñ Assane Mbacke waaw naa Mbacke ba lay si ñu ngi lay siyaar baax sëñ Assane
ñu ngi lay siyaar jërëjëf Mbacke ñu ngi lay siyaar bu baax lii moom maam Mor lii ruy na lool li ko mën a maye nag du dara lu dul bëgg sëñ bi damuy dëgg ci yow rek xewle Mbacke yi bàyyi seen aajo ñëw ci moom li ko mën a may taalibe mooy yëg rek ak bëgg sëñ bi damuy dëgg ci yow sëñ bi moom kenn defalu ko dara man ngaa def rek lu baax ngir jëriñu waaye sëñ Tuubaa kenn defalu ku dul yàlla yàllaa ko gërëm yàllaa ko bëggal boppam waaye nag boo ci nekkee dalay wàll sëñ Tuubaa dalay wàll dalay jubale ak sa borom jubale la nit ñi sa aajo faju sëñ bi rek mën na xam moo jànkati xasida yaa ngi nii xëy ñu gontu ñu bu jànk xasida ci lañ yor seeni kër alxuraan a gën lépp nag waxe suñu borom la waaye daanaka jàng xasida mën nañoo dimbali jàng alxuraan lu ma jaaxal la nag te alxuraan waxi yàlla waaye gars yi jàng xasida yi mën nañoo dimbali gars yi jàng alxuraan sëñ Bamba kenn xamul mbiram dégg naa benn naar dafa ñëw ci ñaareem di ko laaj nag ni ko nag gis nañu ni alxuraan bi ko jàng kenn du daanu waaye bu ñu jàng sa xasida dañuy daanu di jooy sëñ Tuubaa ni ko daal koy dalal nee ñu niñ ma ko nettalee daal dafay yónnee benn këll boo xam dugub ba ca nekk naar bi raxasu ubbi ko rek muy pepp mu daal koy ubbaat sëñ bi yónnee ñu jël ko defar ko def ko cere baasa def ci ndawal yónnee waat ko mu xéwlu sëñ bi ne ko li fi ñëwoon démb li fi ñëw te mun ko bi fi ñëwoon démb kenn mënu koo laal suñu taal ko li fi ñëwoon démb moo fi dellu si tey waaye daa jot ci loxoy waane kon xasida lu yàlla nangu la alxuraan suñu borom lañ koy digal teranu ci ñàkk cee daanu tiwal alxuraan a gën ci lu ñu wax ci làmmiñ moo la gën alxuraan lu ñuy jàng ci làmmiñ moo la gën waaye loolu da ko taxul a jóg léegi mi ngi mel ni maanaam dax nu mu ko tuddee sax ab dax ak soow xam ci moom la bàyyi ko waaye ndax da lay mandi ba ci lekk lépp te soo la bàyyi ko noonu la mbir yi demee sëñ Bamba léppam ci yàlla bàyyi ko léppam yàlla ko delloo xasida yéeg fi ne ni ko yàlla moomee moom sëñ Tuubaa ni la moom xasida yi ni la moomee lépp sëñ Bamba moo tax sëñ bi génn suñu borom moo ko mbiram boo ko dee xool sëñ bi léppam da koo delloo suñu borom moo tax léppam kawe kon loolu firndewu na ci doomu aadama yi ñim bokkal jamono ak aleykum salaam Ibrahima Thioune waaw maam Mor day maam Mor na nga sant sëriñ bi gën a sant sëriñ bi mbàkke yi fi teew mbàkki taalibe yii may message du ma yegg ak moom ngeen yàggalee dama ci sama kàddu dama ni maam Mor déglu ma tuuti li la ko may moo di bëgg sëriñ Touba mbàkke yi ñëw ku leen tax a jóg sëñ Bambaay tax waaye yëpp xam ne si lépp jox ko sëriñ Touba ku ñëw ci dara ñàkk bañ dara nag te sëñ bi xam ko moo waral loo bëgg ci yoon di ko am waaw fii te ko lal nag sëñ Bamba ku ragal du ànd ak moom ku ragal du ànd ak moom ndax ku ragal du wax li mu wax ndax li mu wax daa rëy kilifa yi den yëpp nekk fi ngeen mën la yàlla jiital maa jubóog yàlla sëñ Bamba ne àjjana laa jëm waxum mëri ilal jinaani iidu du ko bind de kenn du ko weddi sa ba nga ma àjjana sama dund gi feet la feet ci noonu nag mooy lekk ak naan ak solu waaye nit yàlla feetam mooy xëy ba jën sa muyul boromam sëñ Bamba ne musuma muy sa borom lu sama borom di def naa ko lu mu tere musuma ko def lu ma dogal neex na ma yomb na ci waaye yombul ci jëf lu yàlla digle def naa ko lu ma tere musuma ko def lu ma dogal neex na ma foofu la nekkan kon ba Mor maa ngi wàcc sama kàddu di ñaan yàlla guddal sa fan suñu borom doon laa jàppale di saare kilifa fi teew yëpp sëñ Ibrahima Thioune sëñ Sila Baye Fall sëñ Assane Mbacke ga fa jiitan di bokki Mbacke yëpp maa ngi leen di saare di ñaan yàlla guddal seen fan seen maam daal la ñuy waaje noonu moo tax lii nag ngeen def nii day neex ci noonu lool koy waaje nit nag ba sëtam teew sa xol day sedd nun sëñ Tuubaa la nu am ku bëgg Rasulaay bëgg sëriif ku bëgg sëñ Bamba bëgg sëñ Bamba yi looloo waral yéen da ngeen toog suñu biir su ngeen di ñëwee da ngeen di wéttali da ngeen di sagal yàlla gën a yàgg salaatu wasalaam ala rasulillah